ilaha illallah la ilaha illallah Mudu Abdallah ya gaba yéen a ngi suñu internet bi xam ngeen ko Baye Fall Takku Diop mooy kii wax dem na la jóge rajo bi yéen a ngi dugg si mi ngi nii waaye nag ak biir Cheikh Ibra Fall lay wax dara génn ko ci li muy wax ak bëgg la jaadu ak cofeel ak yéene mi ngi nii ba léegi ba ñu ñëwee koor ba léegi la bokk daa bokk ci gars yi ak ñi jot le message yi yàlla na bu yàlla defal jàmm ñëpp xam waaw sëñ bi dafa wax ne ñun ñëpp xam ne moom alal sëñ la Ablaye Fall Ndar la ndax maamam daa yëkkati woon kër ga gannaaw maamam jébbal ko sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ca Thiès maamam daa yëkkati kër ga jébbal ko sëñ Modou Ablaye Fall ne ko def naa ko mu ne sama toog bakkan sëñ bi jëlaat këyit yi ne ko téyel ma ko ndax jabar gi doon màgg loolu amee ni ay ca Baye Fall dafa takk jóg waaw nag leen nekk leen wér leen dind leen rak lañ waa Ndar Fall waa jële yoo de Ndar Fall takk jóg waaw Ndar Fall takk jóg Ndar Fall takk jóg jëm fa borom Ndar Fall takk jóg sax sax ak yàlla yàgg leen nekk leen wér leen ñun Ndar Fall moom daa ma takk jóg Ndar Fall ñun Ndar Fall moom Fall nga ko barke laa ilaha illallah man soo rafaa daf lay nekk moo tax ma ne fi man saa la loo dund tey tak jub tak jub tak jub ala kii la ñoo tudd laa mo wal mo Mudu Abdallah
Mudu Abdallah Yagaba
Mustafa la waaw waaw Ifa la Mudu Abdala la yaay borom la Ifa la Mudu Mustafa la yaay borom la la Mudu Abdala la may nu baax may nu la Mudu Mustafa la waaw waaw la yaay borom la Mudu Abdala la yagaba Ifa la Mudu Abdala Mudu Mustafa Ifa la
Abdallah waay la yaay borom la la Mudu Abdallah Yagaba Mudu Abdallah Mudu Abdallah Mudu Mustafa la Mudu Mustafa Mudu Mustafa la Mudu Abdallah yaay borom la Mudu Mustafa la yaay borom la Mudu Abdallah la may nu baax may nu la la
ndax sëñ Cheikh daal nee na moom yéen la fi nekkal tànkee maamam bi sax lay fan dana taxaw ci kër gi ba suñu jon tey ji moom la taxawee léegi nag lii nga xam ne moo ngi koy indi doon ñaan nga ñaanal ko waxtu wala mu gën ko mat te taalibe yi dina am wërsëg mu koy indil ndax taalibe yi jàmbaar lañ lool liggéey bi itam liggéey bu ñu bëgg a def nañ ko bëggee la matañ ci jim liñ ci mën lépp nañ ko ci jim 2 téeméer ndab la ñu indi ak fukk ak juróom-benn waaw nee na nga doole ko ñaanal doole ñaanal njaboot gi ñaanal rakkam yi ak doomam yi mu àndal yëpp ndax ñoom ñëpp kenn ku ne da nga def sa loxo taalibe yi koy def ko sa loxo man nag dama ñaan Mbàkke nga ñaanal ma man de taxaw rek ndax man fii man léegi damay mag wax dëgg te bëgguma toog ñaanal ma am wér gu mën a ànd ñoom dina jël sëriñ bi rek ñaanal ma ko Mbàkke waaw Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke sëñ Ibrahima Ndiaye mi jàmbaar la lool waaw ñoom ñëpp jàmbaar nañ daal waaw ñoom ñi rek sëñ bi itam wax dëgg yàlla dañ koy taxaw taxawaay boo xam ne tubaarkàlla kon nag nga ñaanal leen ñoom ñëpp suñu doon sàmm leen defal leen wërsëg bu bari bu barkeel ñaanal taal bu yéete mu am lu mën a joxe addi lew ñaanal leen lu ñu ci liggéey mu barkeel jërëjëf Mbàkke ndax mi ngi toll si ñaar téeméer la. fukk ak juróom-benn 216. waaw si la toll waaw. sëñ bi nee na mi ngi leen di sant ci turu Sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké cant gi ma nga tàmbalee ca mag ñi nanu daan jëflante bay santante loolee moo law baag si fii ndax li sëñ Modou Ablaye Fall Ndar di def ba ko sëñ Ablaye Fall Ndar di def boobu fekk nañu fi nekk nii ñëpp de am na ñoo xam ne dikkaguñu jamono am na ñoo xam ne ay tout tànk lan te booba itam mbooloo mi tolluwut nii jëf ji tolluwut nii kon bu dee dox ba léegi ni si bu dee benn ñu ne ñaar fukk la bu dee benn téeméer ñu ne ñaari téeméer la fas yi nga xam ne moom la mag ñi façon ba di ko liggéey pas-pas boobu moom lañ leen bàyyee te yàqu leen ko benn yoon njabootu suñu Modou Ablaye Fall Ndar sant na bu baax a baax ñaan suñu borom mu gën a jëm kanam suñu borom sàmm leen sàmm njaboot gi doole boole seen xol njabootu suñu Modou Ablaye gépp ba ngeen mën a liggéey suñu Modou Ablaye sëñ bi nee na sant na leen bu baax a baax suñu Mountakha Mbacké sant na leen kon sëñ bi nee na mi ngi yëkkati ay cant yu jëm ci yow Mbacké Balaye sa
ci ndigalu Serigne Cheikh Bintou Fall xalifa Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar moom mooy nuyoo ci kàddoom ak ab ziyaaram nee na nuyoo bi mboolem ku muy nuyu te ngay kilifa te kaju Sëñ Tuubaa nuyoo boobu jox na la ko ci doxin mu sell bu ànd ak taalibe ba tax na ndongo yi nag ñooñu nii toog am na ñu nekk ci biti ndax xataayu barab bi ak worma ji moo tax ñenn ñi dugg ñenn ñi des ci biti ñeneen ñi des nag fekk ne woon nañ togg yi ba saa borom bi ñuy dukkit am na ñoo xam ne amuñu jotug ñëw du tayal moo leen tënk waaye xëy na wéradi ak tënk jamono mbooleem mépp ànd di wax ne at mu jot saa bu ñu ñëwee yow lañ fi fekk Mbàkke yaa leen di dalal yaa leen di tatagal yaa leen di accueillir mbooleem mépp àndandoo di la ñaanal fan wu gudd di la ñaanal wér amin di la ñaanal yàgg fekke di la ñaanal xel mu dal taalibe yaa ngi nii njaboot gaa ngi nii seex yaa ngi nii jamono it li muy xat-xat saa bu ndog yi ñëwee li jamonoy xat-xat ndog yi moom du xam xat-xatu jamono du xam seenu nay du xam seenu feebar du xam seenu wéradi ku wéradi saa bu ndog yi ñëwee di nga jub ku ñàkk bu ndog yi ñëwee di nga am ku tële bu ndog yi ñëwee di nga dox ñëw ndongo yaa ngi nii Mbàkke sëriñ baa ngi nii yaa ñu gën a xam li yéen ci ñun kenn ku ci ne la mu man def na ko ba def lu mu mënut góor ñaa ngi nii jigéen ñaa ngi nii liggéey baa ngi nii lépp doy nga ci Mbàkke loo ci ñaan yàlla mu ñu ne amiin duñ ci taamu leen duñ la wax ñaanuñu nangam lu ñu fas suñu bi di xol yi la nga xalaat sam xelu képp Mbàkke te dañuy bañ ñaanal ñu nangam di juum ba ñu wàññi yi nekk sam xel kon ñoo ngi nii yaa ngi nii ndongo yaa ngi jërëjëf Mbàkke waaw jërëjëf Mbàkke